yonent bi itam kenn rek la mës a rey wax Ubay ibnu Xalaf fii la ko reyoo yonent bi dafa daan muslu ci yàlla nattoo ko muy rey nit daf ci daan muslu waaye yàlla dogal ca Makka Ubay ibnu Xalaf saa bu mësaane dajeeg yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko daan tëkku ak di ko menacé am na bés sax mu dajeeg moom mi ngi nekk ci kaw benn fas mu ne ko Muhammad sa diine gi ngay woote di nga ko teg ci suuf te maa ngi lay xamal ne fas wi may xontu doyew ma ko dara lu dul rek bis bu ma jàmbaarloo ak yow ma rey la ci yonent bi ne ko kat li nga wax mënul nekk waxu dëgg ne ko insha allah dinañu daje te man maa lay rey moo tax keroog bi ñu dajee fii mi ngi fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci situation yu metti mais li situation yi di tartar yi yonent bi dafa fekk jóg jàmbaarloo ak moom benn xeej la ko dóor mu dugg ci bët mu daan bi mu daanoo mu yuuxu naan yonent bi rek Muhammad rey na ma Muhammad rey Muhammad rey na ma Muhammad rey di yéefar yi di ko dëfal waaye boobu fekk ne boobu àpp ba jox noonu la ñàkkee bakkanam ginnaaw kooku sallallahu alayhi wasallam musul rey picc bay rey nit ku bari woon yërmande la ku amoon mut fa la ku amoon ñeewante la ci jaam yàlla yi moom alayhi salaatu wasalaam bu benn xaritam ndeysaan sallallahu alayhi wasallam mi ngi nettali ne man ak moom léeg-léeg dañ daan nekk fii di veiller ba guddi ci gàtt yi nee na benn bés nag ñu toog fi ndeysaan di xool gàtt yi ba yàgg saa sallam dégg ay xumb ca boori Kaaba ga ndax dafa am ku doon sëy si ñu di ko wayal ak di ko tëggal yonent bi na xarit bi ne ko man mosuma am chance dem xew te dégg naa xew mi dafay neex te dama bëgg nga xoolal ma sama gàtt yi ma daw dem seetaan ji ñëwaat xarit bi ne ko waaw mu wàcc fii bi mu wàccee ba ci suuf yàlla nattu ko mu fakkasalu ci benn xeer mu toog di bës tànk bi fi mu koy bësee nelaw ko fa xarit bi yaakaar ne dem na bi kooku demee ba fajar gisu ko muy wàcc di ko xool fekk ko mu tëdd ci benn doj di nelaw ba jant bi génn parce que borom bi moo ko téye ñu demaat jëmmi jamono am keneen ku bàyyeekoo ci beneen gox di sëy siwaat fii Makka ñu wax ko yonent bi mu ne tey moom dinaa jéem a def le tout seetaan nañu ko parce que yii ñuy wax ma koy dégg bëgg naa koo fekkee bi mu demaatee ba waxtu bi ndaw si war a sëy si jot ñaa ngi tëgg ñi ngi way ñi ngi fecci moo xarit bi ne ko xoolaatal ma sama gàtt yi ma wàcc dem xooli ji ko dellu si waat xarit bi ne ko ay mu bàyyi fi gàtt yi ak yëpp daal di wàcc bi mu wàccee ba àgg fa mu àggoon loolu dalaat ko itam mu toogaat fa nelaw këfaat ko fa bii paa nag dafa nelawaat ba jant bi génn faf nga gis ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam maasum la yàlla moo koy aaral boppam yàlla moo koy commandé ndawam musu cee def lu neexul yàlla ku yàlla protégé woon ku yàlla rafetaloon ay jikkoom la ku yàlla sellaloon ay jikkoom la montagne bii nag montagne la boo xamante ni moom moo tiimoon quartier bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam juddoo lii moo waral mu fi daan sàmmi bàyyi ji daawul nangu muy sori au cas dugg ci biir xandaq saxaaba yëpp wër ko kenn ñemewul a jóg nag muy xaacu ca kaw naan ko yaa Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ana kan ci yéen moo xemmem aljana gi nga koy jig mu ñëw ma jàmbaarloog moom fii ci ay waxtu yu néew rek ma yóbbu ko fa waaye benn saxaaba ñemewul mu teg ci kàddu gu ñaaw ne leen kàcc ngeen li ngeen di woote mësta dëggu ci yéen ay ni àjjana neexee ku ko xemme moon mu ñëw fii ma yóbbu ko fa balaa jant bi di suuf Ali ibnu Abi Talib moo jóg yéen bi saa ni ko Idris annahu Amr toogal Amr moo tax Ali toog mu répété waat ko Ali ibnu Abi Talib jógaat ak xol bu naqari mu ni ko Idris yaa Ali Idris annahu Amr moo nekk ci sa kanam bul ko song aw ma ci mbokk ku dul yow ñàkk naa ñëpp xataa Hamza barki démb la dee Uhud bul dem Ali tooga ca ñetteelu yoon ba bi mu ko waxee mu ni ko mais bu dee Amr nag te Ali ku rus yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye keroog deretam dafa yëngu
mu ne ko yonent bi et puis bu dee Amr yonent bi xam ne amatul sañ-sañu téye ko mu bàyyi ko moo ko Amr ñu daje ci penc mu ne ko manant yow yaay kan mu ne ko ana Ali wa Abdu Manaaf mu ne ko la Abi Talib mu ne ko da nga tuuti ci sama bët ngir ma jàmbaarloo ak yow ndax mën ngaa toog sa baay tëx yi jóg ma yóbbu leen aljanna xaraam na ci man ma tuur sa deret da nga tuuti ci sama kanam Ali ne ko jomb ma tuur sa deret ci pencum tey gi Amr daal di mer bi mu meree mu cëppeelu fas yu mu waroon jaasi ji mu yore woon bi muy daw mi ngi koy diri ci suuf muy dal ci doj yi di étinceler naka la attaqué si na Ali ibn Abi Talib ñu jàmbaarloo ñoom ñaar seen jàmbaarloo boobu matul juróomi minute yonent bi bañ jàmbaarloo yi dafa wane ginnaaw nangootuloo xool ni ñuy reyaat waaye ba mu déggee takbir allahu akbar la xam ne Amru di jullit kon kenn rek moom takbir bi mu Ali ibn Abi Talib ci lay soog a wëlbati ci la yéefar yi ragal kenn jéggeetu ñëpp jàkkaarloo kàmb gi waaye daal ñu ngi leen di dóor ay fett ay flèche ku mel ni Saïd ca la des ak ñeneen ak ñeneen rey nañ ci lu toll ci juróom benni saxaaba ñoo xam ni am na ci ñu dee ci saa si am na ñoo xam ni fett yi dem nañoo moom weer yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tisbaar bu jot mu yéeg fa mu doon jullee taxaw tàllal loxoom borom bi subhanahu wa taala day ñaan ba saxaaba yi di gis xonq-xonq biir bi bu demee ba tàkkusaan ñaanam nanguwul mu bàyyi def na ko altine talaata ñaan nga nanguwul àllarba la commencé tisbaar di ñaan ba bi muy waaj a julli tàkkusaan ci la yàlla nangu ñaan bi ñaan gi nangoo borom bi subhanahu wa taala daal di dugal biddéew yi wàccee niil mu tàmbalee lëndëm te timis jotagul sedd bu tar ñëw kenn gisatul sa morom ba pare tàbbal ragal ak jax-jaxal ci xolu yéefar yi malaayika yi daal di génnee fu nekk ci asamaanu juróom-ñaareel commencé ñëw fan ñëw dimbali si jullit yéefar yi fi ñu toog ñoo xam ne jàmm du xew ñu ërtal seeni fas ak seeni gileem wëlbatiku tasaan ndam la boo xam ne jullit ñi am nañ ko te jaasi jugul lu leen ko may ñaanu yonent bi alayhi salaam ci barkeelam mooy ki nga xam ne yonent bi moo ko jiwaloon fii tàndarma yi muy Salmaan yàlla defal ko stratégie bu toll ni mu proposé ko alayhi salaam yonent bi nangu ko borom bi subhanahu wa taala defal ko ndam loolu yàlla na yàlla defal leen yàlla defal leen jàmm ak tawfeex dolli seen sutura ak seen xéwal fi ñu war a dem bari na waaye xam naa ni dañu koy dagg ba beneen incha allah ndax naaj na tisbaar passé na te itam ñoom ñii dafa am ñeneen ñu war a yóbbu màkk donc waaye yoon yamul ci benn yal na yàlla defal leen jàmm ak tawfeex kon fe papa nga ñaan ñu dem bismillah asalaamaaleykum Fatiha salaatul Fatiha